Salam alaikum, ñu ngi nuy ñëpp di nuyu képp ko xamantene mu ngi dégg vidéo bi di leen balu ak di leen bal ak di wax né yalla yalla nangul ñu suñu koor té def ñu téré ko ay déwel déwel yu bari donc nuyo bi mënul yag wax ji tamit mënul yag ndax dañu am luñu natari ci suñu kilifa gi nga xamantene mom moy Maguette Sène mom mi nga xamantene mom mo téy université Cheikh Anta Diop de Dakar té lim ko téwé dudul lenn ludul mom mu jël ko yaakar ne momelam la ak momelu wa deukam muy def liñu tuddé recasement politique ay nit nek ci bir kër gi liggéey pendant 30 ans ñi liggéey 20 ans ñi liggéey 25 ans bay waji retraite kenn amu ci embauchement mu jël ay xalé yu ndaw ño xamantene tay mën na wax sen jang sax jéxaluko mu recruter len té lolu man amna ci ay preuve amna ci ay firnde yu leer nañ té suñ ma wowe man ma joxoñ len wané né diw ak diw ak diw ak diw ñi paré wuñ sax sen jang ñu jël len recruter len lolu sax graw ndax jeune yi war nañ len recruter ñu am liguey ndax képp ku ñuy recruter kuddu ci quarantaine lañ lay recruter mais li ñaaw moy nit ci bir kër gi ñu né tay dañu wara def dañu wara revoir ak kër gi ni ñuy recruter ñu né nañu defat ay liste ancien ñu defat liste yoy ñu jël ñoñu sanni len ci xat jël ay ño xamantene ñi seen dom lañu jël ñi seen jarbat lañu jël ñi seen jabar lañu jël ñu bokk na complo ko ak lobby bi nga xamantene mo nekk biir université Cheikh Anta Diop ba ni may wax ak yeen recrutement abusif yépp on est au courant té loolu moy li gëna ndaw li gëna reuy moy té ñoñu may wax nonu ñuy tuddé len vacataire ak temporaire kenn ñëmew ci wax kenn ñëmew ci def grève ndax kenn amu fa droit té li gëna graw moy kenn du len versel li nga xamantene tay mom moy IPRES tay ku ci dem retraite amul fenn foy laccé sa pension de retraite té ça c'est anormal et c'est gravissime donc li ben parti la kessé mais amna lenen amna ay scandale yu xew bir kudd mais tay ben rek lañu yëkëti tek ko ci bir table bi moy li nga xamantene tay mu ngi xew ci bir kudd mu na sax lim ben kurel bu ñuy wax DST amna njombe bu fa xew té li dañuy wo Abdourahmane Diouf dañ koy wax ne ko na jël ay responsabilité parce que université Cheikh Anta Diop amna lo xamantene tay fakante ne dañ wax ne système bi dañ ko bëgg changer il va falloir que tay qu'on discute avec les bonnes personnes ñu wax leen li nga xamantene mo fa nek ñi ñi recruter ñu tudd France ñeu ñu liggéey ci tok muy dox loolu dafa jeex fokk nit ñi wax ko donc amna ci lo xamantene tay c'est d'une énorme num tudd gravité té nit ñi waruñ ko bay muy jall donc dama leen di jox dox dajé ndax liste bi gudduna responsable li ñu wara lim gudduna torop té ñu ngi ci biir université Cheikh Anta Diop di ma dégg limay wax man nak dina leen wax dara ma ngi wax ak syndicat yi ndax ku laal directeur rek ñu jup ñu ne dañuy taxaw nañ xam ne nag man dama yàgg université te dama cee xam lu bari responsable syndical ñu ci bari ñi samay grand lañ ñi xamante nañ man ak ñoom dama ne combat bi képp ko xamante ne mënoo ci wax loo xamante ne intérêt travailleur yi la pour ku ci liggéey nga mun di jot sa ak yelef suñ la mënul liggéeyloo ñu liggéeyloo la 10 ans embauché wuñ la ñu bàyyi la nga dem signé luñ la contrat bu baax ñu bàyyi la nga dem loolu dafa war a jeex biir université Cheikh Anta Diop de Dakar te dama leen di wax ne rien ne sera plus comme avant.